وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة والكسل. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. assalaamu aleykum mbokki julit yi, seen mbokkum taalibe imaam Salihu Niang bu Dabakh Malick, imaamu jumaay CTO, mooy nuyu julit yépp, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, di leen baaxe ñaan gi nga xam ni ku koy saxoo sama borom dina la baaxe nga am mujj gu rafet ba nga mucc ci accident yi xew, ndax doy na waar, jamono ci boppam moo doy waar. ba tax na ñaan mooy ngànnaay yu jullit, te sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yarudul qadaa ila du'a. ñaan bu xasee dogal bu xasee bay wàcc dara mënu koo fanq lu dul ñaan. ba tax na képp ku mëgg a mucc ci kaso, accident, gàttu fan, deegu ñaaw ak lépp lu bon ak képp ku bon, heure booy jàpp sa tànku nijoor bi dee ko ragge qul a'udhu bi rabbil falaqi min charri ma xalaqa wa min charri xaasiqin ida waqaba wa min charri nafaadaati fi l uqadi wa min charri xaasidin isa xasada. bu saar bi jeexul bul bàyyi ragg gi, bu càmmoñ bi nga ragge ko qul a'udhu bi rabbin naasi, moom it bu saar bi jeexul bul bàyyi ragg gi. bu fekkee da ngay jàppe ci toilette nag ci sa xel nga koy wax, ndax duus kenn du ci tari alquran, waaye su fekkee ci biti ngay jàppe nag mën nga koo wax carrément. ku koy saxoo sama borom dana la musal ci accident, gàttu fan, deegu ñaaw, musiba ak balaa ak lépp lu bon ak képp ku bon. audio bii nag tabarakallahu ku ci jot mu partagé ko, ndax jamono ji doy na waar, te jinne yu bon yi songu nañu Sénégal ngir faagaagal doomu aadama yi. waaye nag ñaan mooy ngànnaayu jullit, nañu làqutu ci yàlla mi nga xam ni moo leen bind te may leen pouvoir ngir mu musal ñu ci seenu ay. imaam Salihu Niang bu Dabakh Malick daañu ñaan it ci lépp lu baax, daañu ñaan ci lépp lu baax. képp ku bëgg a jokkook ñun mën nga woote ci 77 060 96 70 77 060 96 70. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. وارزقنا فضله من قرأه مؤدا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا أن من القفلة والكسل.